leen di fay. maa ngi leen nuyu bu baax a baax bu wér a wér di rafetlu seen tawaay fii. alors macha allah Diery Ngoné production ngay def lu am solo ci wàllu musique sukkali musique sànq ci conférence de presse bi yaa ngi koy wax musique dafa soxla jamono gi ñu sukkali ko tey jii lan moo la inspiré ba nga dugg ci. non déjà passion la juddu fekk am famille boo xam ne ci lii la ñuy yëngu ci art. donc yëfu deret la. deret moo tax ma dugg ci loolu kese la waaw passion la quoi. def nga ci ñaata temps. mun naa ne xam nga loo judd. donc mon père déjà moom producteur la woon tey Malboro musique ci la doon liggéey ay ñoom Youssou Ndour Laba Socé Thione Seck ñëpp jaan nañ ci ay loxo ci ay tournée ci Afrique de l'Ouest bi yëpp def nañ ko. bon aussi mu am grande sœur am sama papa muy mère ay Ajaratu Aïcha Mbaye muy koo xam ni donc ñëpp xam nañ ko muy naanaan muy sama bàjjen doon aussi ki doon ko denc muy Pa Mada Seck ñëpp xam nañ ko ku jàngal du njaarees tëgg ma nekk ci famille boobu donc su ma nekkee ci lii war na. c'est normal waaw c'est normal. alors ndax bi nga ci nekkee ba léegi artiste def na la ci lu la metti. man je pense non vraiment vrai dire. ak sama expérience déedéet. da ngay bàyyi mu sedd wala. non parce que xam nga du bàyyi mu sedd sax ku comprendre su la defee dara te comprendre kooku mun la métti loolu moo fi am nag xam nga liggéey bi dafa bëri nocif mooy koo xam ne ci ne foog ni liggéey bi ay connaissance la liggéey bi c'est pas de la connaissance c'est métier la donc métier nag soo ko xamul da nga foog ni wax ji rek mooy liggéey bi donc loolu mooy différence bi. au début nga jëloon doon ay artistes El Hadj Keita ki nga xamante ne Soriba ak Thiat Seck ñu doon def buzz chaque 2 ou 3 jours ñu gis kenn def benn tube boo xamante ne macha allah jamono gi ñu gis nga focaliser wu rek ci Kéba Seck le pourquoi. non c'est que ba muy ñëwee benn moment man sama déjà passion dama doon toog Europe naan bis bu ma yàlla mayee mu mën a dem Sénégal xoolal jeune bi ni mu amee talent yooyu moo tax ma jël leen récupérer leen pour pousser leen seen carrière donc loolu la mais ba léegi booy su may faral leen ba léegi maa ngi déggante ak ñoom. muy El Hadj Keita barki dem rek ñoo nekkoon ensemble Thiat Seck moom la ñuy déggante tout le temps Soriba ñëw na sax bureau ba donc amuñu moom benn problème ni ko peut-être presque di ko dilaatee ak ñeneen nit ñi mooy tax ñu naan foog ay problème la fa am mais problème amul voilà. alors nga ubbee studio Médina facilité def yu am solo lu ci mel ni donc enregistrement sonorisation audiovisuel événementiel ci lan lañ la mën a xaar. waaw ci yooyu yëpp day label bi pare na pour ku ñëw. am projet yu mel nii ñu ànd ci yow liggéey la aussi doon di créer d'autres trucs yoo xam ne aussi peut-être culture bi soxla na ko donc loolu moo tax tey aujourd'hui label bi taxaw fii pour imposer boppam. mën nañ la xaar ci ay séries ay films. non série def naa ko. série def naa mosoon naa def série Kooru Diery Ngoné. maa ko produiroon ak Diop Fall. donc ñoo ngi ci projet yooyu aussi. ak ñoo ngi ci ay aussi ay long métrage. waaw long métrage donc waaw pourquoi pas tout est possible. donc tout est possible donc liggéey bi yaatu na. mais loo gis donc da ngay ramper rek nànk rek la quoi voilà. ndax da ngay rester Sénégal wala da ngay dem ak ñëw. non actuellement donc maa ngi resté parce que léegi am naa fi loo xam ne mën naa jug di liggéey. mais maa ngi def samay aller retour di mënuma bañ a nekk foofu parce que sama njaboot ngi fa. voilà mais maa ngi def ay aller retour mais li si gën a léegi fi laa gën a basé wu Sénégal. alors mën nañ xaar après Thiat Seck nga andi Wally Seck Esplanade wala Viviane wala Coumba Gawlo wala keneen ak keneen. waaw non man ñooñu j'ai pas soxla ma besoin boobu. waaw ay non soxla ma ay artistes comme Wally Seck tey pour tëgg ko wala Pape Diouf wala Coumba Gawlo wala je ne sais pas soxla ma man je pense que li ma soxla aujourd'hui mooy ki nga xam ne maanaam tey demagul fenn. mënulgul boppam voilà ki amagul lay ma pare dafa carrière am dafa ko ci dara. man je suis un homme de défi. man défi boobu laa bëgg a nekk. waaw loolu moo ma intéressé quoi ki nga xam maanaam tey yeggagul fenn yi may ñëw di yegg ak moom fenn fii waaw loolu mooy sama défi. mën nañ xaar sa collaboration ak Wally Seck ndax jotoon nañ dégg sa collaboration ak Pape Diouf. si mais Wally tëgg naa ko stade Ngalandou Diouf Rufisque. aussi ba muy ñëw France lu ci bëri si ay événements am dama ciy bokk. donc loolu yàgg na du tey c'est un frère aussi je salue et que ñoo ngi koy invité ci bés bi aussi bisu papaam bi. muy le 20. xam naa ni moom dina ñëw incha allah. alors yan jeunes ngay repérer kon. non mooy jeunes yi fi ne jeunes yi bëri na. Sénégal Keita mën nañ ko xaar Esplanade. El Hadj dégg nga la moom mooy ak label Diery Ngoné c'est El Hadj Keita c'est Thiat c'est Soriba ak keneen ñoom ñëpp. xam nga donc tous les jeunes talents ñoo ngi leen ci woo. liggéey bi pour ñëpp la ñëpp mën nañ ci bokk quoi.
voilà. mais dafa mel ni léegi nii bi ñu posé question bi da nga yolleeku ndànk waaye ñun moom dañu la topp Matar laaj. yow ko ma sonal nga. voilà léegi sa diggante Pape Diouf da nga bàyyi lépp mu sedd wala yéen ci ba tey. non Pape c'est un frère. avant tout ñoo bokkoon dëkk ko ñaari tali. yarandoo màggandoo yaayam moo ma yar. xam nga Pape aussi daf ma yar. tey mun naa ni ba ma koy jël di ko yóbbu en France c'était en 2007. donc du yàgg na mais suñu collaboration ba léegi ñoo ngi ci. projet yi ñoo ngi ci xëy na man tey samay bëgg-bëgg ak actuellement ci lancé bi ma nekk dañoo stand by loolu kese la. mais du leneen. mais album bu mu waroon bi mu génne nii. boobu noonu nga waroon produire. waaw loolu voilà terrain d'entente donc mooy d'autres projets yoo xam peut-être dañ ko war a finaliser bientôt récemment di ngeen gisaat yoo xam dinañ ci collaborer ak moom. ok lan moo waral coow li éclaté parce que nee nañ yow ak Matar Diop suba tey da ngeen jubóo. non loolu ay wax rek la Matar c'est un frère Matar bu doon débuté di ñëw France ci li muy nekk man lay jiital ma naan ko nii la donc man tey su ma ñëwee fi Sénégal c'est normal bu ñaari ñu ngi koy identité nekkee ci dara ñuy foog concurrence la te yéen showbiz bi yéen a bëgg loolu. waaw non si yéen a bëgg maanaam loolu nag laa bëgg ñu xaw ci liggéey xaw ko teggi ne parce que loolu du suñu gagne-pain man damaa jàpp suñu gagne-pain mooy kenn ku ci nekk di doxal ñëpp di si gis seen bopp mais bu fekkee xiiroo ŋaayam bi da ci am rek parfois ku xiirul ŋaayul rek doo mën a sa exploiter artiste bi parce que am na yenn artistes yoo xam ku mel ni Kéba Seck du artiste du star moom c'est pas un artiste de buzz artiste la boo xam ne tey moom voilà c'est naturellement naka nit ñi di ko bëggee xam nga donc il faut savoir travailler sans buzz te loolu waaw parfois c'est un peu difficile quoi ici au Sénégal. Est-ce que ça serait facile ak suñu artistes yi. non bien sûr parce que kii di manager artiste bi yow sa waykat yaa ne ko non lii bu ci dugg. xam nga artiste bi waykat bi da la war a déggal. ok mais nag jeune nag en étant jeune nag voilà bëgg lii mën nga def ay tuuti buzz créer benn affaire loolu c'est normal mën nañ ko nangul mais am na ñu koy yellool ak ñu koy yelloowul ah. voilà loolu man je pense artiste comme Pape Diouf yellowul ay buzz ay ñoom parce que yàlla defal na ko mu mun way donc soxlawu ko donc il peut travailler sa carrière dignement di ko yóbbu fu ne di si gagner lu mu ci bëgg te il a pas besoin ñu naan Pape Diouf moo def lii moo def laa. mais ñu bëri dañoo jàpp ne da nga concentré wu trop ci Kéba bàyyi yeneen artiste comme si que li nga bëggoon jël nga ko ci cin bi doyal nga ci ñeneen. non loolu laa lay wax nee naa la soo gisee ma créé tey nee naa la li ma investir actuellement moom moo gën ëpp ba may ñëw. parce que lu moo tax parce que ñëw naa fi gis naa ne tey soo bëggee liggéey da ngay investir si dara mën a jël tamit jeunes yi mën leen am loo leen teg si ñoom dara ñu mën la suivre mais bu fekkee tey da nga bëgg loo def xam nga foog nga def ko feneen day metti donc te Sénégal aussi côté logistique côté yenn affaire dafa xaw a difficile donc alhamdulilah tey am nañ jumtukaay boo xam ni mën nañ gérer artiste yóbbu ko ci lancé bi mu bëgg sans problème. mais amagoo loolu la métti ci entre artistes yi parce que gis nañ ne déployé nga ay moyens yu bëri def ko ci musique. non loolu dëgg baax na fii dara métti fi man je pense que tey nit bu ko comprendre su la defee dara man mënuma métti li may métti mooy ki nga xam dafa comprendre daf la ko loolu peut-être moo may métti mais pas koo xam ne comprendre ak fi li nga ko bëgg ak fi nga ko bëgg a yóbbu su demee nee na rek da ngay comprendre ni moom foofu la xelam toll mais doo ko mere parce que tey même dans ta famille am na loo xam ne yéen a bokk ndey ak baay mais dara day am nga xam ne ok comprendre ngeen waxtaanee ko entre famille loolu kese la lan moo tax nga arrêté stade yi parce que da nga doon tëggal Wally Sidy Diop dem si stade yi parce que yàgg nañ ci dem ñun ñëpp. non mais ça ba léegi ñoo ngi ci récemment déjà ak Kéba daf leen tournée nationale. voilà dama nañ ci région yi donc loolu problème mais man li ma gën a bëgg. mooy artiste bi nga xam ne actuellement fii nii yeggagul yenn niveau yi ma ànd ak moom ci lancé boobu voilà loolu mooy suma maanaam sumay ambition. xam nga xëy na moom ay yëf boppam mais peut-être moom producteur bu ko tëgg moom la neex. muy Pape Diouf yi dem donc loolu du sama défi man sama défi aujourd'hui mooy artistes yi surtout jeunes talents yi tey Kéba dafa toll rek ñu nekk ci lancé maak moom mais c'est pour tout le monde avec les jeunes talents man surtout si lu ma focus mooy jeunes talents yi. alors tournée internationaux yi boo jógee ci événement bi ku ci mel ni Kéba ak yeneen jeunes talents yi aussi. waaw tournée internationaux moom ñoo ngi ci yàgg nañ jël ay artistes fii da ko yóbbu Europe mais c'est juste que en ce moment damay déployer te loolu autorités yi laa ci ñaan ñu jug ci. parce que je peux pas comprendre tey lu mel ni tey un groupe Kéba Seck. wala yenn groupe yoo xam ne tey dañ leen di soxla au niveau international ñu war fa dem liggéey. muy Europe wala États-Unis ñuy am di jànkonteel ay difficultés ay visa loolu je pense que dañ ciy abusé. et là ñu ngi ci commencé abusé bu baax a baax donc loolu mooy tax parfois yenn artistes yu bëri tourné ok neex na mais parce que dañuy dem rek pour bégal communauté bi. mais yow li ngay liggéey fi sax di ko am doo ko am fële
mais c'est juste que c'est bien mu génn dem bégal sénégalais yi nga xam ñoo nekk ci diaspora bi mais parfois donc ak ambassade yi difficulté yi dafay waaw day métti trop mais loolu nag autorité ñoo si war a jug jàppale ñu jàppale lii secteur culturel bi ñu mën dem di ñëw parce que aussi loolu dafa baax ci groupe. mais est-ce que jàppoo lu tax mu métti mooy liñ ci raax jamono ji ñu toll ñu bëri di ko waxtaane maanaam showbiz lu gis ñu lu tax ñuy dem ambassade di ñaan visa muy métti si ñoom maanaam gars yi dañ cee dugal ay dil léegi nit ñi dañ koy waxtaane ci plateau yi en tant que promoteur bu mag nga yàgg yóbbu ay artistes problème yooyu noonu noo ko gisee. waaw pour man dil amul. gars yaa koy wax non attends dil amul français bu bëgg a jugee Europe day ñëw fi dugg sans visa xam nga mais suñ toogee fi ci dëkk bi jeune bi am talent boo xam mën na ko yóbbu beneen dëkk mën fa liggéey mais xam nga mën na dem mu jënd visa ñàkk jënd visa mais ay dil yooyu pour man du ay problème mooy kii nga xam c'est un groupe boo xam dafa am structure boo xam reconnaître par l'État dañ leen war a jox seen visa ñuy dem di voilà c'est tout l'essentiel que le contrat soit clair fu muy tëgg soit clair loolu lañ soxla mais da ngay indi déployer des moyens financiers ñëw fay saal defar sa contrat ñëw ñu lay def refus boo xam sans motif voilà donc loolu que nga jël événement boo xam ne dañ ci dugal 100 personnes loolu du seen problème xam nga parce que ñun tamit xam ne nekk neen yàlla mel nañ nekk Europe di jëlee fu nekk artiste dans l'Afrique xam ne nu muy demee mais parfois doo ko comprendre mais loolu si autorité yi ñoom ñooy xeex loolu ok léegi business yi am nag loolu c'est à part c'est autre chose quoi ça n'a rien à voir. Merci beaucoup. Ok. Merci beaucoup.